bola tatouage mais sopp ke mu neex day and ki tatou deug kan bu deug day bëgg di deg ay tatou dalen tatouage muy tat and ak yeen padjalé waye dama ne dañu bëgg ngeen ni tatou ndax fiñu joggé dafa sori lolu ndax bës bi borom bës bi rek ko jar Comment est-ce que tu as salarié pour être? Comment est-ce que tu as salarié pour tout te permettre?